أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم أستاذ عبد الله لي ومرحبا بكم في قناة النحو والإعراب، القناة التي تبسط لكم القواعد اللغة العربية خطوة بخطوة. هذا الدرس إن شاء الله موجها خصوصا لإخواننا وأخواتنا الناطقين بالولف، يعني باللغة الولف لغة العامية، ولكل من يريد فهم النحو والإعراب بطريقة سهلة وواضحة. في هذا الدرس إن شاء الله سنتناول معكم على أمثلة وتمارين تساعدكم على الفهم والتطبيق. ولكن قبل كل شيء، قبل أن نبدأ، لا تنسوا الاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس ليصلكم كل جديد من دروس النحو والإعراب. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. mbokki jullit yi ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar, di leen wax ne yéen a ngi seen canal Nahwu wal I'rab, bu la neexee nga ne grammaire arabe. tey nag ñu fas yéene leen indil mooy suñu ñaareelu exercice gannaaw bu ñu jeexalee bunt bii di bu ñu tuddee fa'il. nee nañ leen fa'il mooy ku jëf-jëf bi, kooku la ñu tuddee fa'il. fi'lu mooy jëf. fi'lu nag mun naa nekk fi'lul maadi, mooy verbe passé. mun naa nekk fi'lul mudari, mooy verbe présent. mun naa nekk tamit fi'lul amri. kon ñett fi'lu yooyu moo am. jëf yooyu nag bu amee, saa yu amee am na ku ko jëf. léegi nag ku jëf-jëf bi, kooku la ñuy tuddee fa'il, comme niñ ko waxee ci buntu fa'il ba. tey nag ñu jël gannaaw bu ñu jeexalee buntu boobu, ñu ñëw ci exercice yi. démb bu ngeen xoolee ñu ngi woon ci exercice bu njëkk bi, bu ñu wax ne mu nee ñu istaxrijil fa'ila min kulli jumlatin min al jumal al atiya. mu wax ñu nañu génnee fa'il ci jumla yi di ñëw. tey nag ñu fas yéenee jël mooy suñu ñaareelu exercice bi, mooy at-tamrinu saani. léegi nag fii lum ñuy wax tey nee na daa fa'ilan li kulli fi'lin min al af'ali al atiya. mu ne la daa na nga def fa'ilan fa'il, na nga def fa'il. kon luñ si mën a jànge kon mooy fa'il bi yow yaa ko indil sa bopp. moom day indi fi'lu bi, mooy jëf ji moom lay indi, mooy fi'lu bi day indi fi'lu bi. léegi fa'il bi, ku jëf-jëf bi, yow yaa ko indil sa bopp. yow yaay xool jëf ji lan la àndal, nga daal di indi ku jëf-jëf bi. loolu mooy daa fa'ilan, na nga indi fa'il, mooy ku jëf-jëf bi. li kulli fi'lin, mooy bépp jëf min al af'alil atiya, si jëf yi di ñëw, mooy fi'lu yi di ñëw. boo xoolee lii lépp ay fi'lu la, fi'lul maadi wala fi'lul mudari, soit mu nekk fi'lul maadi wala mu nekk fi'lul mudari, waaye boo xoolee yii yépp ay fi'lu la. kon léegi fi'lu yi nag moom ay fi'lu lañu indil fii. léegi gannaaw bu mu indee fi'lu bi, nee na ñu indil suñu bopp fa'il bi. kon fa'il bi ñun ñoo ko war a indi, ngeen bàyyi ci xel. kon nag ma leen di soññ rek, comme nu ma koy waxee chaque jour rek, bu fekkente ne yor ngeen téere bi, bu ñu ñëwee ci exercice yi da ngeen di xool lu mel nii seen cahier. waa ngeen bind ko ci cahier yi, ngeen bañ a bind exercice yi ci téere bi, sinon rek bu ngeen ko ci bindee beneen yoon keneen mën na see am soxla bu kaa jàng, waaye day fekk nga bind téere bi yépp. kon lu gën daal mooy nga daat ut lu mel ni sa cahier nga xam ne spécial pour fu nga bindee say exercice, loolu moo gën. léegi nag ñu commencé suñu exercice. léegi nag nee na ñu indi fa'il bi, yi yépp ay fi'lu la. léegi nee na ñu indi fa'il bi. léegi ñu àndandoo daal di def exercice bi. fii dane nabaha mooy mbow na. gis nga, léegi nañ indi fa'il. kon bu ñu xalaatee lan moo war a mbow, lan mooy mbow, buñ la laajee lan mooy mbow, luy mbow, loolu xaj la. xaj rek moom mooy mbow. kon xaj mooy war a nekk fi fa'il bi. kon xaj nan lañ ko waxee ci arab? alkalbu ngay wax, alkalbu. kon danga naan nabaha mbow na, nga bind alkalbu, mu nekk nabahal kalbu. kon fii alkalbu la ñuy bind fii. nabaha mooy mbow na, alkalbu mooy xaj bi. boo xoolee nabaha mbow na, kon kaliman kalbu mooy xaj bi mbow na moom moo gën a ànd. kon nga naan nabahal kalbu. kon nabahal kalbu la ñuy bind foofu,
mbow na alkalbu xaj bi. léegi nag boo ñëwee si côté i'rab bi nabaha gis nga mooy mbow na jëf ju weesu la te nee nañ la jëf ju weesu moom la ñuy tuddee fi'lul maadi mooy jëf ju weesu kon nabaha day nekk fi'lul maadi. léegi alkalbu mooy kalbu bu ñu bind moom mooy nekk fa'il parce que xaj bi moom moo mbow moom moo jëf-jëf bi moom moo mbow kon xaj bi moom mooy nekk fa'il kon nabaha day nekk fi'lul maadi ñu bind alkalbu mu nekk fa'il marfuun. beneen misaal bi tamit mu ne la fii yadhaku mooy mu ngi reetaan mu ngi reetaan. léegi kan moo war a reetaan nañ indi fa'il bi kon bu ñu xalaatee fa'il bu fi war a nekk mooy bu la neexee nga ne yadhaku alwaladu mu ngi reetaan alwaladu xale bi yadhaku mu ngi reetaan alwaladu mooy xale bi kon fii alwaladu la ñu indi fii mu nekk fa'il bi kon yadhaku day nekk fi'lu alwaladu mu nekk fa'il. léegi nag boo ko i'rab yadhaku mu ngi reetaan yadhaku day nekk fi'lul mudaari. nee nañ leen si ginnaaw bokk na si xuruful mudaari'a mooy xuruful mudaari'a yu ñu jàng si ginnaaw mooy si buntu bi di fi'lul mudaari mooy xurufu anaytu mooy hamza juburna juburya juburta yooyu bokk na si firndeel looy xamee fi'lul mudaari. te boo xoolee yadhaku boo xoolee commencement bi juburyaay la commencé te boo xoolee mujjantel ba dafa rafa yadhaku ku la wax gis nga dafa rafa kon loolu day wan ne loo fi'lu bi fi'lul mudaari la kon yadhaku day nekk fi'lul mudaari marfuun. léegi bu ñu bindee alwaladu nekk fa'il marfuun wa alaamati raf'ihi dammatun zahiratun fi axirihi kon alwaladu la ñuy bind fii mu nekk yadhaku yadhaku nekk fi'lul mudaari alwaladu nekk fa'il marfuun. beneen bi tamit bu la neexee nga ne mooy misaal bi mooy yabki mu ngi jooy kan mooy jooy bu la neexee nga indi fa'il bi nga ne ar-rajulu mooy ku góor ki mu ngi jooy. bu la neexee tamit nga ne at-tiflu mooy xale bu ndaw bi at-tiflu mooy bébé bi mu ngi jooy bu la neexee nga ne yabki at-tiflu mu ngi jooy at-tiflu xale bu ndaw bi. kon boo xoolee yabki day nekk fi'lul mudaari marfuun waaye boo xoolee fi'lul mudaari marfuun bi nag boo xoolee mujjantal ba am na mooy xuruful illa mooy ñetti xuruful illa yi ñu doon jàng si ginnaaw yi ñu doon expliquer lu mel ni fi'lu boo xamante ne mujjantal ba alif la wala mujjantal ba mu nekk yaay wala mujjantal ba mu nekk wow yooyu la ñuy wax xuruful illa mooy alif juburiya wala wow yooyu la ñuy wax xuruful illa dinañ ñëw insha allah rabbi si buntam ñu daal di ko expliquer ba mu leer. boo xoolee fi dane yabki normalement yabki yu la waroon nekk mais boo nee yabki yu loolu day diis lool si làmmeñ moo tax yabki yu léegi nga jël damm bi nga daal di koy taqdir si yaay bi nga ne yabki moom mooy gën a oyof nga ne yabki. léegi nag boo nee yabki day nekk fi'lul mudaari marfuun waaye danga naan wa alaamati raf'ihi dammatun muqaddaratun ala al-yaay dammatun muqaddaratun ala al-yaay mana'a min zuhuriha as-siqalu. waaw loolu mooy i'raab yabki lépp lu nuroog yabki lépp loo xam fi'lu boo xamante ne mujjantel ba jubur yaay la loolu mooy i'raabam. léegi yabki bu nekkee fi'lul mudaari ba pare at-tiflu moom la ñuy bind fi at-tiflu moom mooy nekk fa'il marfuun at-tiflu fa'il marfuun. beneen misaal bi fii mu ne la nataha mooy mbëkk na lan moo war a mbëkk kon boo xoolee lu war a mbëkk mooy ab kuy kon danga naan nataha alkabsu mbëkk na alkabsu kuy bi gis nga nataha mbëkk na alkabsu kuy bi kon alkabsu kuy bi moom moo nekk fa'il moom moo mbëkkaate moom moo jëf bi. kon boo koy i'raab tamit nataha day nekk fi'lul maadi nataha day nekk fi'lul maadi mabni ala al-fathi nataha mbëkk na gis nga jëf ji weesu na kon day nekk verbe passé kon jëf ji weesu moom la ñuy woowee fi'lul maadi kon nataha day nekk fi'lul maadi mabni ala al-fathi. léegi alkabsu moom la ñuy bind alkabsu nekk fa'il kon alkabsu day nekk fa'il marfuun
wa alaamati raf'ihi dammatun zahiratun fi axirihi. beneen misaal bi fii tamit mu ne la yashrabu mooy mu ngi naan. kan mooy naan? kan mooy fa'il bi? kan mooy naan? kon danga naan yashrabu rajulu wala nga ne yashrabu muhammad. yashrabu mu ngi naan muhammad ku ñuy wax muhammad. gis nga yashrabu muhammad ku ñuy wax muhammad mu ngi naan. kon muhammad moom moo nekk fa'il bi, moom la ñu bind fii muhammad mu nekk fa'il yashrabu, moom moo jëf-jëf bi moom mooy naan. kon kooku noonu di jëf-jëf bi te muy naan moom mooy nekk fa'il te mu nekk muhammad. kon yashrabu boo ko iraab yashrabu mooy mu ngi naan. kon yashrabu day nekk fi'lul mudaari marfu'un wa alaamati raf'ihi dammatun zahiratun fi axiri. boo xoolee damm bi mu ngi fii si baa bi mu ne yashrabu damm bi mu ngi fii di la xulli ay bët. kon wa alaamati raf'ihi dammatun mooy dama zahiratun bu feeñ fii axirihi si mujjantal ba mooy si jibur baa bi. kon yashrabu fi'lul mudaari marfu'un wa alaamati raf'ihi dammatun zahiratun fi axirihi. léegi bu ñu bindee muhammad moom mooy nekk fa'il marfu'un wa alaamati raf'ihi dammatun zahiratun fi axirihi. beneen misaal bi tamit mu ne la fii atasha mooy marna. marna léegi nañ indi kan moo war a mar. nañ indi fa'il bi. bu la neexee nga ne atasha mooy marna al awlaadu xale yi mar nañ. gis nga atasha marna al awlaadu xale yi. kon xale yi ñoom ñoo mar, ñoom ñoo jëf-jëf bi, jëf ji si ñoom la dal, ñoom ñoo mar. kon xale yi ñoom ñooy nekk fa'il. kon al awlaadu bu ñu bindee fii al awlaadu moom moo nekk fa'il. bu la neexee tamit nga bind beneen tur nga ne al fallahu wala nga ne at tiflu atasha tiflu wala atasha tabibu. loo si bëgg a bind rek l'essentiel moom mooy nekk fa'il. kon gannaaw bu nga ko bindee ba pare boo ko iraab atasha day nekk fi'lul maadi mabni ala al fathi. atasha mooy mar na, jëf ju weesu la. kon jëf ji weesu moom la ñuy woowee fi'lul maadi mooy jëf ji weesu. kon atasha fi'lul maadi mabni ala al fath lay nekk. léegi bu fekkente ne ar rajulu nga bind ar rajulu day nekk fa'il marfu'un. bu fekkente ne tamit al awlaadu nga bind al awlaadu day nekk fa'il marfu'un. waaw beneen bi tamit mu ne la saafara mooy tukki na. waaw tukki na jëf ji weesu la. léegi nañ indi fa'il bi. boo ne saafara foofu danga naan saafara rajulu mooy saafara tukki na ar rajulu ku góor ki tukki na. léegi nag boo xoolee ar rajul moom moo nekk fa'il saafara. si côté irab bi tamit saafara mooy tukki na jëf ji weesu la. boo xoolee jëf ji weesu la. kon saafara day nekk fi'lul maadi mabni ala al fathi. ar rajulu nekk fa'il marfu'un wa alaamatu raf'ihi dammatun zahiratun fi axirihi. beneen misaal bi tamit fii mu ne la yarkabu mooy mu ngi war. yarkabu mu ngi yéeg wala nga ne yarkabu mu ngi war. léegi indil ma fa'il bi kan la war a nekk, kan moo war a war. foofu bu la neexee nga ne yarkabu mu ngi war usmaan ku ñuy wax usmaan, wala bu la neexee nga ne yarkabu mu ngi war aliyun ku ñuy wax aliyun. gis nga yarkabu aliyun alhimaar. kon boo indee aliyun day nekk fa'il bi. kon yarkabu day nekk fi'lul mudaari marfu'un wa alaamati raf'ihi dammatun zahiratun fi axirihi. léegi boo bindee aliyun day ñëw nekk fa'il marfu'un wa alaamati raf'ihi dammatun zahiratun fi axirihi. ngeen bàyyi si xel. léegi nag ñu ñëw si suñu ñetteelu exercice bi. fii nag lu mu wax mooy mu ne daana nga def tamit ba léegi dañu la asma al atiya nee na nga def tur yi di ñëw fi jumalin fii nag si jumla yi bi xaysi yakunu kullu wahidatin minha fa'ilan. xam nga fii nag bu njëkk ba daa indi woon fi'lu mooy suñu exercice bu ñu doon def sànq. dafa indi woon dañoo waxoon nañ indi fa'il day indi fi'lu ñu indi fa'il comme niñ ko waxee sànq. exercice bi nag day ñëw indi fa'il léegi fi'lu la ñuy indi. waaw da kaa wëlbati léegi tey exercice bi day ñëw yi yëpp boo xoolee ay fa'il la ay tur la ay fa'il la. léegi nag fi'lu bi la ñuy indi dañuy indi jëf ji. waaw jëf ji la ñuy indi mooy fi'lu bi soit mu nekk fi'lul maadi wala fi'lul mudaari. boo xoolee fii mu ne la at-tilmiizu mooy ndongo bi, at-tilmiizu mooy élève bi. gis nga léegi na nga indi fi'lu boo xamante ne ndongo bi moom mooy nekk fa'il. bu la neexee nga ne jaa gis nga bind fi'lu jaa mooy ñëw na. at-tilmiizu mooy élève bi. gis nga jaa ngay bind at-tilmiizu nekk fa'il. kon moom lu ñuy bind fii lu ñuy bind mooy jaa mooy ñëw na. at-tilmiizu mooy élève bi. boo ko iraab jaa day nekk fi'lul maadi mabni ala al-fathi.
at-tilmizu nekk fa'il marfuun beneen misaal bi tamit fii mu ne la gis nga as-sa'labu mooy njàppaan léegi nañ indi beneen fi'lu boo xam ne indi fi'lu boo ànd ak njàppaan bi nekk fa'il gis nga sa'labu mooy njàppaan bi léegi njàppaan bi nañ ko def fa'il nan lañ koy defee fa'il dañ indi fi'lu maadi wala fi'lu mudaari kon dañ naan maata mooy deena as-sa'labu mooy njàppaan bi gis nga maata deena la ñuy bind fi'lu maata la ñuy indi ñu ne maata deena as-sa'labu njàppaan bi kon danga naan maata sa'labu maata day nekk fi'lul maadi mabni ala al-fathi as-sa'labu nekk fa'il marfuun ar-rajulu mooy ku góor ki tamit nañ ko def fa'il buñ ko bëggee def fa'il fii bu la neexee nga ne nga indi fi'lu saafara nga ne saafara tukki na al-rajulu ku góor ki gis nga ar-rajulu ñëw nekk fa'il saafara kon saafara ar-rajulu saafara la ñuy bind mu nekk fi'lul maadi mabni ala al-fathi ar-rajulu nekk fa'il marfuun ngeen bàyyi si xel fii tamit mu ne la safinatun mooy ab gaal safinatun mooy gaal léegi nag nañu indi fi'lu bi as-safinatu nekk fa'il kon dañ naan tajri mooy mu ngi daw as-safinatu mooy gaal gaa ngi daw mooy tajri dañuy indi fi fi'lu mooy verbe fi'lul mudaari mooy tajri mu ngi daw safinatun mooy gaal gi kon boo ko i'raab tajri day nekk fi'lul mudaari marfuun wa alaamati raf'ihi dammatun muqaddaratun ala al-yaay mana'a min zuhuri as-siqalu léegi as-safinatun moom mooy nekk fa'il marfuun fii tamit mu ne la fii namalun mooy xorondon mooy namalu an namalu mooy xorondon léegi nañ indi fi'lu an namalu nekk fa'il foofu danga naan bu la neexee tamit nga indi fi'lu maata nga ne maata deena an namalu mooy xorondon bi deena kon maata day nekk fi'lul maadi mabni ala al-fathi an namalu nekk fa'il marfuun fii tamit mu ne la naxlatun mooy yamb la ñuy wax naxlatu léegi nag bu la neexee nga indi fi'lu bu ñu indi bu la neexee nga ne taarat wala nga ne tatiiru mooy mu ngi naaw naxlatun mooy yamb baa ngi naaw nga ne taarat naxlatu wala nga ne tatiiru mooy mu ngi naaw naxlatun mooy yamb bi boo ne tatiiru day nekk fi'lul mudaari marfuun naxlatun nekk fa'il marfuun beneen fii tamit mu ne la xaadimun mooy liggéeykat bi wala nga ne mbindaan bi xaadim mooy liggéeykat wala nga ne mbindaan xaadimun liggéeykat bi léegi xaadim nañ ko def fa'il bu la neexee nga ne naama nelaw na alxaadimu liggéeykat bi naama nelaw na alxaadimu liggéeykat bi waaw léegi fi'lul maadi lañ indi ñu ne naama mooy nelaw na alxaadimu liggéeykat bi bu la neexee naama day nekk fi'lul maadi mabni ala al-fathi alxaadimu nekk fa'il marfuun fii tamit mu ne la jundun mooy militaire al jundiyu militaire léegi nañ def militaire bi mu nekk fa'il foofu bu la neexee nga ne xadara mooy ñëw na al jundu mooy militaire bi xadara day nekk fi'lul maadi mabni ala al-fathi al jundu nekk fa'il marfuun kon fii la ñuy yemale tey suñu leçon bi bu ñu ñëwaatee incha allah rabbi ñu daal di eggali suñu ñeenteelu exercice bi si buntu bi di fa'il kon haza wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh fi amaanillah